sifa ojan buru salu ma sifa ojan de hay bur buru salu ma ngini dubakuta do mukar musa al bangi nonu ndeysan buru salu borom jamano waw waw Touba ko ta sam bu na beje na am fi ci josom de sal tay Touba Touba ko ta buru salum wa wa li moy lan buru salum ci bir salum de sal wa wa dem bu mo jël fi nga xamne moy lat ma nga ci kaw salamele wa wa tay mu ñewat fi fi ci josom buru salum chabir salum ndeysan tay borom jamano wa wa Touba ko tangi nonu ndeysan Touba wa wa neena dama am doole ndeysan Touba ko ta Touba ngini ndeysan wa wa lo de favori de ce tournoi Wawaw lo natif de Kar Moussa ak Jakam Pamangé Kornesan Touba Kouta sampuna bejenam fi ci Diosso